asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégte en tout cas à chaque fois bu ñuy janoo ak yéen tey nag ñu ngi fi nga xam moom mooy ci diwaanu Mboro ay jafe-jafe yoo xam ne nag yéen net ci askan wi ñu ngi koy dund ñoom nag dañu gis ni wala dañu nemmeeku que ni dafa am ñoo xam ne dañu nekk ci dëkk bi maanaam seen i ay doom nag boobu ba léegi dañoo gis ne amatuñu jàmm. loolay waral nag fu nekk jooy nañ mbir moomee ñu nekk ci ay jafe-jafe mënuñu am lenn loo xam ni war na ko mën a saafara loolay waral nag ñu woo ñu ngir ñu ñëw fii ngir man leen a dégtal reportage bi nga xamante ni dinay nekk lu ama am solo ci ñoom ñu dénoncé li nga xam ne moom la ñuy dund ak mbir yi nga xamante ni également seeni ay doom ñu ngi jànkoonte ak jafe-jafe yooyu ngir askanu Sénégal mën a xam li ñuy dund gis nga ñoo ngi toog ak ñeneen ñoo xam ne nag ay victimes lañ ci loolu maanaam seen i ay doom dañ ci nekk ay victimes loolay waral nag ñoom ñu bëgg a tracé mbir mi naka la demee ak lan naka la commencé également ngir askan wi war a mën a xam jafe-jafe yi ñoom li ñuy dund bëgg nañ également képp ki nga xamante ni ba mën na leen a dimbali ngir mu dimbali leen ci jafe-jafe yooyu yaakaar naa ñu ngi ak ñaar ñoo xam ne ay góor lañu. mu mel ni papa ci yow la ñuy commencé tour bi nan. waaw bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala monsieur Fall ñoo ngi lay nuyu di la dal mu ngi ñëw ànd ak monsieur Diop ak Serigne Modou Kane ñëwoon fii ci diwaanu Mboro ñu bëgg a waxtaane xew-xew bi am Mboro pour ñiy faj fii ñu ne dañuy faj bi naam mën naa nekk waaye li ñuy gis ci suñuy doom daal faj bu doy waar boo xam ne daal naqare nañu lool te mënuñu cee jooy fenn nag léegi ñu ciy sàkku ndimbal nag di ci jooy ku ñu ci jàppale ndax it faj damaa yaakaar ne doo fajee doo wérlee da ngaa war a jóg dem liggéey doo fajee du fekkee mu wéru it da ngaa war a dem seeti feneen fayu waaye nag doo fajoo kole fa doo fa jóge benn yoon liñ la doon sant say waajur li ñu doon am ci yow mënatuñ ko am ci yow ngay daanu ay rab duñ la waxee doo dégg mënutoo am benn boo xam ne mën ngaa dégg waa kër gi loolu daal wax dëgg yàlla loolu la ñuy gis ci ñoom mu naqari ñu lool ñu am ci jaaxle ñun nag ñoo ngi tàllal suñu loxo képp koo xam ne mën na nga ci dimbali daal li laay wërësul rek nga jàppale ñu ci ndax ñun borom ak njaboot lañ te nit ki amul lu mooy ak njabootam léegi nga yàlla def nga yor sa njaboot yar ko ba nga xam ne ak yaa ngi am ci yaakaar ci ñoom am mbir dugg ci loo xam ne da yaa ngi ci gis yàqu-yàqu boo xam ne te mënoo ko faj amoo fenn foo ko walloo loolu daal wax dëgg yàlla monsieur Fall tey nag mu ñëw fi ànd ak monsieur Diop ak sëñ Modou Kane mii ñëw di yaatal waxtaan woowu pour nit ñi ko xamul jéem koo xamee nii ñu koo xamee pour ñu jàppale ñu ci daal dëkk bi nag am na boroom ñoo ngi tàllal loxo monsieur Ablaye Tall pour lu mu ci gën a mën a jàppale ak gendarmerie moo fi nekk ñoom ñaar ñoo fi nekk ci waa dëkk bi ñoo xam ne mën nañ cee dara kon nag ñoo ngi leen di tàllal loxo li ñu ci mën a jàppale daal ñuy jàppale ci ndax daal ñun fi mu ne ñun jaaxle nañ ci lool ci suñ xale bu fa xas dugg daal moom ak yàqute moom lañu gis ci ñoom kon nag bëgg nañ daal loolu ku ñu ko saafaraal wasalaam. dañuy commencé mbir yi naka la commencé fii ak kañ la fi ñëw ba comme ni ngeen ko waxee ngeen ni dafay détourner li nga xamante ni moom mooy seen ay doom ak ñaata ñoo fi nekk ay victimes fi nga xam ne moom mooy ci diwaanu Mboro. waaw mbir mi côté yi jàmm gën lañ loose woon léegi sama benn xarit defe naa dama juumul moo ñoo leen abaloon kër léegi bi ñu fa nekkee am li ñu fay dégg defe naa kilifaam jëlee leen fa léegi ñu ñëw déplacé wu ñëw côté yi Daaru Tas foofu lañ nekk. war nañ fee am ñaari at defe naa ne du ma jumul boobu ba léegi nag askan wi day gën a yokku waaye nag la ma gis ci ñoom daal wax dëgg yàlla man ci sama njaboot laa ko wax gisee ci laa koy yemale ci laa koy commencé la ma gis ci ñoom daal wax dëgg yàlla man neexuma parce que nit ki daal la may wax rek moom laa wax nit ki daal du fekkee ne moom fu mu nekk mënu faa jógeeti benn yoon dàngamam liggéeyam yàqu na te léegi day daanu ay rab te daawu ko def loolu wax dëgg yàlla loolu lañu gis ci foofu te yaakaar naa ne loolu daal gënaluñu. ban genre faj moom la ñuy. ñoom daal nee na dañuy ñaan ci yàlla loolu daal la ñuy wax doo ñëwee daal dañuy ñaan ci yàlla du fekkee yàlla def na da ngaa ñëw nga takk prière dañu laa leen tekki ko bu fekkee da ngaa yor ab galan dañu laa leen tekki ko loo mën a yor daal dañu laa leen dindi ko ñun daal dañuy ñaan ci yàlla loolu la ñuy wax waaw.
sa doom bi mu fay dem ban genre feebar moom moo ko fa yóbbu woon ak lan la fa jël. sama doom ay tànk yi doon metti la doon jàmbat waaw tànk yi doon metti la doon jàmbat léegi nag bu ñu ko fa yebalee ba mu fa demee boobu ba léegi nag mënatu faa jóge benn saa mënatu faa jóge nangootu faa jóge fanaan la àll sax fanaan la àll ndax foofa fanaan la àll xale bu jigéen la xam nga loolu dara gënu ko metti keroog nelawuñu woon di ko wër ci guddi gi waaw. fanaan na àll c'est la loolu lu muy tekki wala lu muy signifié que ni fanaan na àll ba pare ñoom ñoo ko yóbbee. maanaam ba mu lu waral fanaan àll gi ba mu ñëw ba mu demee dafa xam ne ñu ngi ko koy aaye te mënu moom maanaam mel na la ma yëfi téyu ko ci moom léegi nag bu ñu xamee ne ñu ngi koy wër nag fekk guddee na fa mu daw làqu ci koñ ba nangu la ñëw ci kër ga fu ñu dugg ci koñ bi ñu ne jaaroon na fi léegi fu ñu dugg ci koñ bi ñu ne jaaroon na fi léegi ba ñu xëyee bi ñu dellu ci waatee lañ ko soog a gis mu ñibbisi ci kër ga. léegi moom anam soxna sos ngay wax sa doom mu ngi ci kër gi waaye taxul mu bàyyi ba léegi moom nee na ko doon rayit doo ko bàyyi mu ngi ci kër gi saa dimanche ju ne fa lay yendu ji chaque dimanche fa lay yendu ji ba jant soo mu soog a ñëw te mi ngi jàng bàyyi woonam njàngam mi ngi doon liggéey bàyyi woonam liggéeyam waaw. dafa dul dara dafay xëy toog ci kër gi ba dimanche jot mu dem foofu. waaw dana xëy jàngi dana xëy jàng ci arabu Mor Awa dana fay jàngi waaye chaque dimanche moom dana dem moom obligatoire kenn mënu ko tee dem moom waaw. xanaa ñoom daal seeni mbir ci ñoom ñoo ko xam waaw man nag musuma faa dem benn yoon laa fa mas a dem di ko fa seet fekkuma ko fa waaw. dinañ la permettre ñoom nga dugg foofu. waaw du maanaam daañu demee mën nañ laa yaatal nii waaye duñ la ci war benn renseignement bu leer ndax keroog ba ñu fa njëkkee dem maa ànd ak yaayam dañ la ma xale bi nekk fa ndeke nee nañ ma xale bi ma ngi fi woon mi ngi la doon séen ma nga fa woon waaw waaye dañ ma ko làq nanguwuñ ma ko woon waaw. autorité yi maanaam ñi nga xam ñoom ñoo jiite dëkk bi ndax am na benn taxawaay bu ñu am ci. waaw autorité yi moom comme na ma ko waxee rek dëkk bi moom yàlla def na am na borom ginnaaw am na borom nag lépp loo xam ne jaaxal nañ ci wala am nañ ci naqar dañ koy jooy ba xam ne naqari nañu ñu soog koo xamal ne kon lii nag dooñ ci mën a dimbale saafaraal ñu ko moo ñu gënal ndax ñun tuut nañ ci mën koo dindi moom rek moo ñu ci mën a jàppale ginnaaw yàlla moo ñu ci mën a jàppale waaw. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp képp koo xam yaa ngi seetaan télé bi rek maa ngi di ko déglu maa ngi lay nuyu di la sant di nuyu itam suñu waa ji nga xam ne moo fi ñëw ku baax ku yaatu ku yërmande ku am yërmande ku bëgg li muy def dañu ñaan yàlla yokkal ko garaatam yi ba fa mu bëgg a àgg yàlla na ko fa yàlla àggale defal ko ci ay xiwal defal ko ci ubbil ko ci bunt yoo xamante ni dina ci mën a jàppale bépp jullit wala bépp doomu aadama rek képp koo xam ne sa tànk gi jëm suuf sa bopp jëm kaw mu jàppale la ci. man maa ngi tudd Modou Kane ñu dama wax gën maa xam ci Baye Modou Kane loolu laa tudd maa ngi dëkk fii ci Mboro niñ ko doon waxee rek ba léegi moom lañ koy wax ndax mbir moo xamante ni nii boo ciy dugg dina yomb waaye génn ci moo dul am dana xaw a jaaxal trop parce que man sama doom fii la doon liggéey di fa jaay ñu di ko romb di dem dafi leen daan reetaan sax naa ñii daal ñoo ñàkk fayda parce que ñi nga xëy ne xamuñu dara du ñu def dara du ñu def faj ay mag di daw di fa dugg xale yi jigéen ñi di fa dugg xaw ma laa lan la waaye ba ko benn xaritam naxee ba dugal ko ba fi mu toll nii ça fait 3 ans ëpp na ko wala boog ñetti at yoo xamante ni ma nga fa dugg dama daan toog ak moom guddi di waxtaan ak moom damay toog ak moom bëccëg di waxtaan parce que man xale wala jigéen wala kii yàlla dama dimbali na ma ba sama doom sax du ma ko dóor du ma xas du ma saaga du ma génne lu nekk def naa ko ci lu nekk wax naa ko ci ngir rek mu bàyyi faj nag kenn ku nekk xam nga sañ ngaa faju ji parce que bi may wax ak ñoom dafa am ñoo xamante ni dañ ma leen wax ni ma xoolal am na ñoo xam ne ñi ngi dem jokkuñ di fa faju am na ñoo xamante ni ñi ngi dem kër sër di fa faju mais li ma gis fii amul kër sër amul njookuñ duñ la tere julli njookuñ duñ la tere woor dañ leen a tere julli njookuñ boo yoreen portable loo ci doon def boo defoon kaamil ba mu jeex tàkk ci portable bi boo demee kenn du ko dindi kër sër boo ci defoon
portable nga def kaamil ba mu jeex boo demee duñ ko dindi noonu lañ lay wàcc njookuñ kër goo dem di nga fa fekk satala akub der bu waxtu julli jotee nga dem julli ji kër sër boo fa demee itam bu ñu la joxu satala akub der itam bu waxtu jotee da ngay dem julli ji fu ci nekk dem naa fa lu ci nekk xam naa ko mais ñii wudd la ñuy def ñoom Brésil la ñu jógee seen avenir Brésil la jógee parce que doon naa ci waxtaan ak délégué de quartier ba fa nekk mu ne ma ñoom wudd la ñuy def Brésil la ñu jógee jox nañ ko sax seen benn livre yooyu ba mu jàng ko donc ma gis ne nag ma dégg nag ñu naa dañoo am autorisation d'accord dañoo am autorisation d'accord mais autorisation boo ko amee du tax ngay détruire doomi jàmbur ñun ñëpp képp benn tarixa bu fi nekk wala benn kii bu fi nekk association bu fi nekk am nga autorisation que ça soit nga ñàkk koo am mais doo détourner ay doomi jàmbur doo détourner jabari jàmbur doo détourner xariti jàmbur fi ñu toll nii ñu bari seeni sëy tas na ci ñu ci bari ñàkk nañ seeni doom am na ñoo xam ne sax fa la ñu féete benn yoon man gis naa ci une famille boo xamante ni nii mën naa leen a jaar ci turam waaye jëru ko moom ba mu fa commencé dem moom ay doomam ñëpp lay boole yóbbu dem na sax bari dootul julli sax waxuma la julli mbooloo sax dootu ko def waxuma la waaye mais nee na bàyyi na julli kon donc loolu beneen affaire la boo xamante ni nii am na leneen lu nekk bi ñoom sama doom nag ba mu nekk na Maroc ñetti at xamuñu lan la liggéey te rakkam jam fa fekki noonu wax na salaire bu baax la ko yoroon fay ba mu ñibbisee ñëw na ba Rosso Sénégal mu takk mu woo rakkam ni ko dama mënut a jàll parce que yoratuma xaalis sama xaalis jeex na ba mu ko laajee la mu ko joxoon waxu ko ci dara léegi rakk ji envoyé ko xaalis ba léegi tegul tànkam ci dëkk bi man maa dañu woon dafay dem Maroc ci rakkam parce que rakkam a ngi foofu ñaari rakkam yëpp a ngi foofu ku góor la ak ku jigéen ki ma nga fa jëkkëram ku góor ki dafay jàng kii dem nii jigéen la bi ma defee samay seet aw ma neen laa def ma mujj dem seen maa ngi gërëm ne commandant de brigade bu Mboro ak élément ya fa nekk ñëpp parce que ba ñu ko yónnee xaalis bi ba ko rakkam yónnee xaalis dañ ko mujj a dégg xamatuñu ci lu mu nekk mais yàlla dimbali man ba ma demee brigade bu Mboro ba wax léegi ñu def seen recherche la nga xamante ni nii ki nga xamante ni nii moom la daan envoyé xaalis bi depuis ñetti at may yóbbu numéro am ñu woo ko biñ ko wooyee dafa bañoon sax ne xamu ko par la contre mu ne ko li mu la envoyé ci xaalis mi ngi nii ci numéro yi mu la ko daan bu yónnee ci laa la woo ca la koy doog a tontu nag mu ne ko man la sergent xaw ma nan bu brigade bu Mboro dañoo bëgg a xam xale bi fan la nekk ca la ko ne léegi kon xaaral am na fu ma war a wootee bu ma demee dina gi ca guddi ga la xale bi wootee kër ga woote brigade de gendarmerie woote fa ci suba ba ma xëyee ñu dem fa mu ne ma xale bi woote na man ko woona ma mais nag effort bi ngeen ci def maa ngi leen ci sant di leen gërëm parce que ma daan leen cee bañ a fekk mbaa ngeen te fayuma leen joxuma leen crédit joxuma leen dara ñoom ñoo jël seen crédit bopp woote ko bari na nag ñoo waxtaanal fi mu toll nii bu ñu jógee fii bu ñu demee kër ga di nga fa fekk chef de quartier bi di nga fa fekk imam bi di nga fa fekk oustaz bi noonu jàngal doomi waaj yi doomi Ibrahima Gueye parce que ñoom ñëpp waxtaanee nag noonu nag la ñuy ñaan na nga tàmbalee ci chef de quartier yi dem commandant de brigade dem monsieur le maire Ablaye Tall dem préfet ba ci sous préfet lii danoo bëgg mu jóge fi mbaa bu ñu fi jógewul ñu xam ne nuñ koy organiser parce que xam nañu faju wér dem xam nañu ñàkk wér nga dem wuti feneen fu la faj faju ba noppi mbaa nga wér wala nga ñàkk wér te nag amul kenn koo xamante ni di nga fa dem ba ni tane naa wér naa doo wér da nga naa tane naa rek gis naa ñu fa dem ñoo xamante ni dañoo dem ba yàgg ñu mujj bàyyi parce que lañ lay laaj dañoo dem ba ci biir ñu duggal ci yeneen laaj yoo xamante ni liñ lay wax ci njëlbeen bi bokkut ak liy feeñ ci ginnaaw bi waaw léegi nag da ngay dem ba ñun ñu ci wàll bopp ñu détourné seen xel dootoo jubóog sa ndey doo jubóog sa baay doo jubóog sa mag doo kër gi dootoo jubóog kenn ku la wax dudd feneen nga xulóog moom daal boo mënee wax dudd leen ci jàmm ñu ànd ak yow boo ko mënul pare na ci yow
donc ci interpellé nag képp koo xamante ni sa loxo jot na ci war nga cee mën a wax li tàmbalee ci Jamra Mame Matar Gueye ak ñamu àndal ñëpp ñu ngi koy woo di ko ñaan dimbal ak waa dala ànd defar jikko yi ñu ngi leen di ànd sàmm jikko yi noo ngi leen di woo parce que suñu jikko yi doom ñu ngi commencé yàqu mbir mi nag waa Mboro yëpp a ko moom man moomu ma ko Ibra Gueye moomu ko kenn moomu ko chef de quartier moom dëkk bi lépp a ko moom loolu nag sama yoon nekku ci bu subaa di nga ne di nga ko rëcc ndax boo ca demul wala nga téye ci sa quelque njaboot say sët a ngi fi bu ëllëgee mën naa ñëw dugg ci te bu boobaa dina métti ci yow wala fi dañoo wax ne nag ku jëkk a jooy dafa ku jëkk a jooy rek yaa feeñ mais nag mbir bu mettee ba ñu mënul koo téye ci xol il faut que ñu génne ko lii dafa génn nekk ci sunu xol metti na ko parce que mënoo jur sa doom yar ko ci farata yàlla sunnas Muhammad def ci moom diine l'islam ñu dem wëlbati ko détourné ko yóbbu ko ci beneen loo xamante ni du chrétien du musulman du kenn ko ñoom rek ñoo ko soxla ñoom rek fii gis naa fi koo xamante ni dafa gaañu te chrétien la bañ ko yóbbu église dañoo bañ ñu kenn du ko fi suul dañoo bañ il fallait que ñoom ñu def intervention njëm Thiès ci évêque kii bu nekk def fa intervention ñu dog leen am may ni mën ngeen ko fee suul waaye du ngeen ko kenn du ko jullee mèche kenn du ko yóbbu ci biir sëg yi waa ginnaaw jullit ki nga xamante ni bokk la moom yow diine ñooy bañ loolu nun jullit ñi nan lan war a def dañuy toog rek fasta suñuy loxo déedéet loolu du noonu de autorité yi man sama fi ma yemagun mooy gendarmerie dem naa ba foofu boobu ba léegi amagun ci benn kii lii nag dañuy def lancement avant premier la bu doonte ne cinéma la man la lii lancement la rek dañ koy teg lii ñëw nag mooy gën a métti te mooy gën a nañ ñu jàppale ñu arrêté wala ñu génn dëkk bi bu ñu mënta génn dëkk bi it nañu bàyyi sunu njaboot ndax dëkk bi ñëpp a ko moom kenn moomu ko mbaa bu foobaa bu ñu demee ne leen leer war askanu Mboro wi yëpp góor jigéen mag ndaw jullit chrétien ak ku mën di doon donc lay invité dinañ def fas yéene defal benn marche boo xamante ni ñi ngi koy tàmbalee Daaru Xudóos ba mairie wala ñu tàmbalee ko Daaru Tas ci seen buntu déparé fa ba kee ak ñu Daaru Xudóos 5 kilomètres dinañ ko dox yoo xamante ni kenn du jël oto dañ koy dox ñun ñëpp du ñu xuloo xeexuñu du ñu yàq woowuñu kenn kuy yàq itam kenn kuy yàq woowuñu la li nu bëgg daal suñuy góom nañ na ko fajal Mame Matar Gueye bu Jamra ak yéen ñi nga xam ne ànd sàmm jikko yi noo ngi leen di woo noo ngi leen di interpeller bu fekk ak bépp rek kilifa ak diine guy taxaw boo xamante ni nii l'islam ñor na la te nga war a toppatoo jullit yi ëllëg te nag kenn ku nekk sàmm nga te sàmm bu nekk dinañ la laaj lan nga doon sàmm ëllëg démb kon yéen a fi nekk ñu nar a détruire yàq jullit yi yàq doomi jullit yi te xale yi ñooy te ñoom duñu opté ñaari fan la ñuy opté muy dimanche ak ajjuma dimanche ak ajjuma yi ñi may romb di dawul pour dem fa mara day taali parce que dimanche catholique yi ci la ñuy def seen messe vendredi jullit yi ci la ñuy def seen juma def seen xadarati juma bala ñu fay jógee 19 heures lañ fay jógee wala 17 heures lañ fay jógee 18 heures lañ fay jógee dootu ñu mën a dem benn toxu su xeet benn xeetu jaamu yàlla du catholique du musulman doo ko mën kon loola lan la te boo fi dugg dañ la naa dañ lay faj dégg naa nag doon naa ci waxtaanee ni ñu ni ñoom woowuñu kenn ku fa dem yaa fa demal sa bopp waxuñu dëgg dañuy joxe ay tract la ñuy joxe ci dëkk bi am na ñi itam ñu leen xam ne dañuy dugg ci kër yi di leen laaj pour ñu dem fa waaw am na ñoo xam ne dañ leen di yabal ñu dugg ci kër gi di leen di corrompre nit ñi pour ñu dem fa di joxe ay tract yoo xamante ni nii man dama ko wàcc sax di jox nañu ci benn tract boo xamante ni dañ leen ni da ngay ñëw dañ lay faj gratuitement ñëwal te fekk na lañ lay wax du dëgg dara nekku ci dëgg doo fa wéree doo fa jóge ñu tàmbalee ci chef de quartier yi daal chef de quartier yi la ñuy tàmbalee
imaam yi rawatina nag imaam yi lii war nañ koo waxtaane ñu jóge fi wa illaa ñu seet neneen lu ñuy def ak ñoom parce que ñoo fi représenté yonent bi alayhi salaatu wassalaam sëriñ si muy këri diine yi waxuma nag sëriñi tariix yi sëriñi diine yi laa wax ñi nga xamante ni mooy Tuubaa Tiwaawan Njaasaan ki di yooyu institut ba mu jeex ñoom ñoo fi représenté yonent bi alayhi salaatu wassalaam imaam yi ñoo fi représenté saaba yi lañ daan bañ war nañ koo bañ fa ñu taxawoon war nañ faa mën a taxawaat ba lépp loo xam ne nar naa yàq diine l'islam ñu jële ko fi te fii nag kanam la jëm te ñi gën a opté ñi gën a jàpp muy xale yi ak jigéen ñi parce que réew nag bu xale yàqoo jigéen yàqu dara dootu baaxal am réew bu ñu yàqee xale yi nga xam ne ñoo war a yoree réew mi ëllëg yàq jigéen ñi nga xam ne ñoo war a jur njaboot yi dara dootu fa baax te it ñoo yor njaboot gi Ablaye Tall sama dernière kàddu ak yow Mboro nga dëkk Mboro nga juddoo boo fi juddoo lit yàgg nga fi te yaa nekk meeru Mboro yàgg ma góor kan Daaru Xuddoos kon ni ngi leen di woo ci lii nga xamante ni moo nar a yàq seen dëkk bi yàq seen ci ñëw leen ci ngeen taxaw ci mu jeex takk autorisation du tax nga bàyyi nit ñi muy détruire askan wu toll ni Mboro te ñaari nit ñetti nit la man sama doom ki mu daan envoyé xaalis bi xam naa ko am naa ay numéro téléphone am xam naa numéro bi mu ko daan joxe lépp ba léegi jàppuñu ko day dem Tamba ak a ñëw moom nee na pasteur la man même chrétiens yi sax boo demee ci ñoom duñ la détourner parce que ñun ay chrétiens am na ni ay chrétiens am na ñuy xariti chrétien dañuy tax taxani ñoom di ñëpp mais ñii moom amuñu xarit ku ñu détruire ku ñu yàq la ñu bëgg wëlbatiku loo liggéey jox leen dañ laa duñu la wax mais waxuñu dëgg dañuy laaj xaalis dëgg la ñuy laaj ñaari junniy nit fu ñu taxaw bu ñu la laajee kenn ku nekk téeméer loolu ñaata la du xaalis te téeméer bañ la koy laaj bu ñu la ko taajee samedi bii dimanche bii ajjuma ñu laaj la ko ñaata ngay joxe te foo jaar di nga ko joxe ajjuma ak dimanche nii la maam fi ñu toll nii daal bon nee na mi ngi Tamba. fi leen di woo yéen a ngi déggante ak moom. waaw yaay mi ngi déggante ak moom mais ay doomam mënuñoo fexe yow mën nga am jur doom ñu dem ba sa doom taawu mata sëy nga xëy bàyyi leen noonu. am na ay doom. am nay doom taaw bi mi ngi ci 16 ans mu bàyyi leen fi xamu nee na daal bon d'après li mu wax li ma yaayam wax ni moom la wax nee na restaurant la fa nekk bu ma juumul war naa ma 3 ans fi mu toll ñetti at ba léegi taxawul tànkam Mboro nekk na Maroc ba jóge fa xëy na peut-être wóoruma mu ngi woo yaayam wala mais man ci sama wàllu bopp woowuma man jour ba ma demee gendarmerie ci laa ko mujjee déggee waat te dama ko ne ñibbisil ba gis sa doom fi leen fooy dem ko doog fa dem na ba portable mi yoroon def ci ayatal kursi nga xamante ni guddeeg bëccëg moom la daan digg ba mu demee fële dañ ko nii di ndét sànni ko fële tegal leen ci seen way yooyu moom rek lay déglu. dox ay jéego ngir comme que mu ngi leen wax ne mu ngi Tamba jox ngeen ay jéego pour mën ko jëli wala. lu nekk def nañ ko fi mu toll nii mais xam nga foo Tamba dafa yaatu parce que nit ki mën na la ne maa ngi Mboro te fekk nekkul Mboro jigéewul sax Mboro Daaru Xuddoos booy jëm Mboro booy ñëw Daaru Xuddoos da nga naa demee na Mboro boo jógee Thiès boo nekkee dëkkee Touba Ndiaye da nga naa Mboro boo dëkkee Neylu da nga naa Mboro boo dëkkee Géej da nga naa Mboro comme par exemple noonu boo nee Tamba ka xamu ci ban quartier la nekk Tamba xamuñ ñu ngi def ay recherche ñu ngi def nag ay kii dox ay dugg ak jën tooguñu waaye ku ñu ci jàppale comme ni ngeen ñëwee nii wala la asim dinañ la sant di ngeen gërëm
benn xaritam moo ko ci dugal, benn xaritam moo ko ci dugal. te ba muy dem laa ko ni lii, ba ma ko yëgee laa ko ni lii ngay def nii baaxul guddi baaxul bëccëg, taxul mu bàyyi. lu nekk def nañ ko, lu nekk xalaat nañ ko. moo tax ba ma tàggoo ne may damay dem Maroc ci sama sœur bi nekk foofu, pour man bu demee dina tàqalikoo ñi, pour man bu demee dina tàqalikoo ñi mut la xan, parce que moo taxan ma sawar ci mu dem Maroc. ndekete ça sera pur, boo demee fa la gën a grave. bu ma yëgan bàyyi ku ma toog ci la dafa gën a yokk, dafa gën a yokk ba fi mu toll nii teguma sama doom bët, lu mat ñetti at teguma ko, xaw ma fu mu nekk, xaw ma ci lu mu nekk. ñii daal Thiès la ñu nekkoon, bañ leen dàqee Thiès ñu ñëw fii, dañ leen a dàq Thiès ñu ñëw fii, am benn waay bu leen luwee kër jàmm gën, kooku kilifaam ni ko ñii nañ fi jógee parce que baaxuñu. sëriñam sa bopp moo ko ni ko ñii nañ fi jógee baaxuñu. mu ne ko man ñii dañ maa jox avance, liñ ma jox dafa takku. sëriñam jóge fi dem këram dikk yëkkate avance ba delloo leen, ni leen ne leen fi jóge, bugguma leen fi. ci la ñu roñoo ñëw Daaru Tas, d'après ci la ma dégg ci di ay jours nee nañ foofu dañ leen ko joxoon mais ba yàgg jaay nañ leen ko. waaw léegi kër yi nekk Daaru ñoom ñoo ko moomal seen bopp, mais moom dëkk itam du tax ku feebar nga rey. moom dëkk du tax ku feebar, sa kër yaa nga nii, ku fa ñëw du tax ku fa ñëw nga rey ko wala nga téye ko. man mi noonu, kii noonu, keneen nit noonu, day ñëw dox soxlaam bu jeexee nga ñibbi. te ku am soxla bu dikkee ci yow waxtaan ak yow, bokk ko mënee fajal wala nga jox ko solution, da ngay wax bàyyi mu dem mu seeti feneen. bu fa boo wéree baax kiyee baax na, bu sottiwul mu seeti feneen. waaye fii amuñu solution, seen solution daal benn la, boo duggee doo génn, jeex na. lii mooy seen solution. ñoo moom seen kër, ñoo ko moom. boo wootee nag boo sampee sam dënd damay faj, kenn ku nekk fu waaye xam jóge fu waaye jóge rek xam rek dina fa jógee ñëw pour di faju. gisu déggaguma kenn ku ma ne faj naa boo ma wér. tane naa rek ay dégg, tane naa moom laay dégg, mais ku fa jóge faju bu wér plik dem saw yoon gisaguma ko fa. la ma waxante njaal benn rek, autorité yi ñoo moom réew mi, ñoo moom dëkk bi. bu ma nee autorité ñoo moom réew mi nag ma nga tàmbalee ci président de la république. bu ma nee ñoo moom dëkk bi ñu ngi tàmbalee ci monsieur le maire ak commandant de brigade. li ñu bëgg ci daal mooy ñii nañ fi jógee ci jàmm ak salaam, dund xuloo dund xeex. waaye nag liñ naa picc mënta rey jaan war na mën na ko reeteet ba ñëpp ku ko gis rek. bu jaan reetutu woon fi di dem, picc yi bañ koy tiim di ko sam ba ku ko dégg xam langage su picc yi, di nga dem seet la ñuy def mu doon. sunu làmmiñ nag noo ko moom, dinaan wax ba ñëpp xam ne wax nañu. bu ñu defee ñu xam ne waa Mboro kat ñu am fulla lañu, autorité yi fa nekk ñu am fulla, ñu am fayda lañu. bëgguñu seenu askan dara yàqu ci, ñi ngi protéger seeni askan. te protéger askan yi yemul rek ci fekk ab agresseur nga jàpp ko wala fekk ku sàcc nga jàpp ko, yemul rek ci kër gu lakk nga dem wutal ko ndox, yemul rek ci ku rey nit nga jàpp ko. li ñuy def nii moo gën a garaaw rey nit. fexe ba nit ki ñàkk pas-pasam moo gën a garaaw ci nit. fekk ba ne nit ki tàqali ko ak ndeyam ak baayam, tàqali ko ki mbokkam moo gën a garaaw rey nit. li rey nit di bon looloo ko gën a garaaw. dagg kóllëre, dagg mbokk, ku koy def rek te ñoom moom rek la ñuy def. dañuy dog sa mbokk, dagg sa kóllëre.
ku ñu fexee nag ba ñu jóge fi rek lii leenu bëgg, lii rek leenu bëgg. yi leen koy ñaan nag ak ku ci mën a jàpp, xalif général yi, Mame Matar Gueye, ànd sàmm jikko yi, ñëpp lañ ci woo. bu ñu sañeen tey fii ñii duñ fi fanaan. lii nag la ma waxan ci njëlbeen ga rek lancement la rek, mais dinañ invité waa Mboro yëpp, Daaru Xuddoos ak benn quartier bàyyi wuñu ko, benn dëkk bàyyi wuñu ko, ñu mars tàmbale ko Daaru Xuddoos, mars wuti seen place ba fa ñu nekk. buñ demee duñ leen yàqal dara, waaye dina wax toog wax suñuy doléance, wax suñu bëgg-bëgg, wax suñuy bañ-bañ. lii la ñuy doon ñaan. yow nag noo ngi lay sant di la gërëm, noo ngi lay delluwaat di leen sant di leen gërëm, parce que lii nii média bi nii amul Mboro, amul benn journaliste bu fiy taxaw interviewé fe nit mu wax ne ni Mboro lii déedéet. c'était la première fois boobu man boog ci sama wàllu boobu maa ngi koy doog a gis. mus nañ fay def benn marché ci ndox mi waa Aquatec, gis naa fa ay interview kii, mais gisuma ci benn kii. man naa am nag ñu teg ko ci yeneen chaîne, mais man gisuma ko. donc ngi lay delloo di la njukkal, di la ñaanal yàlla yàgg ñi nga àndal ak waa télé ba, lii yàlla na ko def muy télé bu mag boo xamante ni boo ëpp sax télé national. te yàlla mën na koy lax, yàlla li mu yore soxoru ci, te ay jaamam dong la koy jox. yàlla du amul doom, amul ndey, amul baay, amul kenn du ko doon. kon li muy xiiwal gi mu yore doom ay jaamam rek la koy jox, ay bindeefam rek lay jox. kon lii yal na leen ci yàlla boole yéen itam, seen tànk yi ngeen fiy dox ba ñëw fi yal na ko yàlla def muy tànk yiw, def ko tànk teraanga, def ko muy tànk sutura. jërë ngeen jëf.